إنما أنا بشر
إنما إلهكم إله واحد إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة نبينا والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bés bii nag képp ku ci def ak loo ci mën a def ne la wóor ne ki nga ko defal mooy yàlla nga ko defal yonent bi nga ko defal Cheikh Ahmad Tidiane nga ko defal waaye Baye nga ko defal Cheikh Hussein Niass nga ko defal ndax dafa sosoon bés bii ngir sant yàlla ci ndigalal sëriñam muy Cheikh Ibrahima Niass mu sant ko mu sikaral ko mu sos biir bés bii mu nekk nag sunna su rafet a rafet. kon bés bi dafay dirise maanaam ci xadis yonent bi wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. kon lii sunna su rafet la ba mu fi jógee ay doomam continuer ko continuer bu gën a rafet waaye bu gën a jotal itam foofu itam xadis ba dafay dirise maanaam ci moom ne ida mata ahadukum inqataa amaluhu illa an salaasin sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladun saalihun yadu llahu lahu. ku ne xam na ne bàyyi na fi sadaqa jaariya ku ne xam na ne bàyyi na fi xam-xam bu ñuy jëriñoo ba bés penc waaye bàyyi na fi ay doom yu baax yu koy ñaanal. tey jii liñ fi jàng ci alquran jàng ko fi ci ay salaatul faatihi bégal ko ci ay nit loolu rek doy na ko tey muy lu rëy ca fële mu tëdd. ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yokk leeram yu dellusiwaat di sant sëriñ bi ci li nga xam ne mo kóllëre gi mu sàmm ndax bés bii bés la boo xam ne bu jotaan suñu bàyyi Alaaji Hussein daf ko daan bàyyee lépp mu def ci lim ci war a def wax ci lim ci war a wax delloo ci xel yi ci seen borom booba ba léegi nag dafay gën a rafetal mbir moomu moom itam tey ku matal kóllëre la ndax am na ngànt pour teew ci lu bari waaye du tànqam lu dara. billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim. Frères et sœurs en l'islam, frères et sœurs en la sainte tariqa du vénéré Cheikh Ahmed Tidjani Chérif, frères et sœurs en la faydatu Tidjani de Maulana Cheikh al-Islam Al-Hadji Ibrahima Niass, cher Khalif Cheikh Mohammedoul Mahi Ibrahim Niass, Khadimoul Ummati, le serviteur du peuple. Nous voilà une fois encore réunis pour répondre à l'appel de Thiobare Yalla Gui, le serviteur de Baye, un général infatigable, l'inconditionnel amoureux de Baye. Je veux nommer Cheikh El Hadj Ousseynou Aboubakar Abdallah Niass. Cheikh Ousseynou faisait partie des rares personnes qui satisfaisaient Baye en matière de zikr. Baye disait un jour, Ousseynou, ces zikrs sont ceux d'un élu de Dieu.
Baye Barham Abdallah. Il adorait appeler son fils Ousseynou pour qu'il lui fasse des zikrs. C'est d'ailleurs ce qui est à l'origine de la commémoration de cette nuit de zikr organisée ici, devant son domicile depuis des décennies. El Hadji Ousseynou était très imprégné dans les séances ésotériques. Il ne pouvait s'exprimer que dans ce domaine. Néanmoins, il s'adonnait en permanence à la lecture des Saints-Corans et était toujours présent à la mosquée pour les 5 prières canoniques et les séances de Wazifa. L'amour d'El Hadji Ousseynou en Baye était sans commune mesure. Cet amour occupait ses pensées, ses rêves, ses paroles, son cœur, ses jours et ses nuits. Je ne saurais terminer ce discours sans pour autant vous lire quelques vers de Baye sur Ousseynou. Ousseynou man awjaba seyri ila tilkal khura khashiyata an yudallala. C'est Ousseynou qui est à l'origine de mon voyage vers ces différentes contrées, car je crains fort de le perdre. Ousseynou est issu de parents d'une grande noblesse. Je suis parti à sa recherche afin de le réintégrer dans ma bibliothèque. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha'Allah. Mabrouk. ji ma ne nañ ndokkeel suñu bopp dëgg-dëgg nañ ndokkeelal suñu bopp beneen yoon ndax kéwéli yàlla yi nga xam ne mi ngi wàcc ci zahir ak ci baatin bëri dëgg-dëgg loolu ku ko yàlla may war nga koo yëg te boo ko yëgee itam war nga ndokkeel sa bopp waaye itam war nga sant yàlla mi la ko may ndax bërki démb ñu ngi daje ci alxuraan bërkati démb ñu ngi daje ci ay zikkar tey jii itam ñu ngi nii yàlla dajalewaat ñu ci zikkar su ko defee li ñu yàlla may yépp mooy ne nañ ko ñaan nañ ñaan yàlla barke alxuraan yépp yal na ko yàlla wàcc ci ñun nañ ñaan yàlla yëkkatigu alxuraan yépp yal nañu ko yàlla yëkkati nañ ñaan yàlla barke sikkar bi ñuy def li ci nekk ci ay mbóot yépp yal nañu ko yàlla may te yal nañu ko yàlla yëkkati ñu ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla wattu ci ni nga xam ne ni la yàlla boole suñuy xol ak suñuy itte ñu daje ci ron mbaar mi yal nañu ko yàlla dëggalal mu daj mboolem sénégalais ñu yëg ne ñoo moom seen bopp ñoo moom seen réew waruñ ko yàq te Sénégal ku ko yàq di nga am bàkkaat bu rëy ndax Sénégal bu rëy la ñun ñoo xamul darajaay Sénégal waaye Sénégal rëy na ndax boo xamee xam ngeen yéen ñëpp sax ñi fi yàlla jaarale ci ay nit ñu baax ñu xam leen ak ñi fi yàlla jaarale ñu baax ñoo xam ne itam xamuñ leen ci darajaay minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka am na ñoo xam ne xam ngeen leen feeñ nañ lool waaye itam am na ñu mel ni ñoom kenn xamu leen parce que yàlla nëbb na leen ñoom ñëpp jaar nañ Sénégal bàyyi nañ fi seen i mbóot bàyyi nañ fi seen i ñaan bàyyi nañ fi seen i yitte yooyu ñu fi bàyyi moo ngi jotaay bi tey te buñ ko waxaat nañ ko defal suba itam ñëpp ñëwaat ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn itte dañoo bëgg a yëkkatiku yow yàlla dañoo bëgg a dolleeku yow yàlla dañoo bëgg a dëgër yow yàlla te loolu yëpp amuñ ko yow yaa ko am te wax ngeen ne taxaw leen ci suma buntu ñaan ma may leen ñu ngi lay ñaan yow yàlla yal na ñu sàmm yal na ñu sàmmal suñu réew yal na ñu sàmmal suñu njiiti politique yal na ñu sàmmal suñu njiiti ay diine yal na ñu sàmmal suñu Sénégal ba nga xam ne ni ko ñi fi jiitoon bëggee woon ko ci yiw ak kawe ak mbaax lépp yow yàlla yal na ñu ko sottil amuñ dara luñ lay defal yow yàlla pour di la laaj waaye yow kenn yaa baax yaay maye ku la ñaan ak ku la ñaanut yëpp yaa koy maye ku baax ak ku bon yëpp bu la ñaanee nga may ko parce que yaa wax ne ud'uuni astajib lakum te iblis woo na la te uyu nga ko bon nag ku dul iblis mën nga koo uyu itam bon yow yàlla yal na ñu uyu yal na ñu uyu ci suñu jotaay yi yal na ñu uyu ci jotaay yi alxuraan bi yal na ñu uyu ci jotaay yi sikkar bi yal na ñu uyu ci jotaay yu yëgante bii ñu yëgante ñun ñëpp ba bi xewee kuñ ko yëgal rek nga bëgg feetoo nga bëgg ko fekkee yëpp ay ngeneelu yàlla la ay wërsëgu yàlla la yal nañu ko yàlla gën a dëgëral yal nañu yàlla yokku te taxawuñu te barkeel ñu barkeel suñu njaboot barkeel suñu réew
barkeel suñ njiiti politique yi teg leen ci yoon woo xam ne moo dëppook Sénégal moo dëppook sénégalais yi mooy ne sénégalais dafa bëgg a dooleeku ci ku nekk dafa bëgg a dooleeku ci zahir dafa bëgg a dooleeku ci baatin dafa bëgg a dooleeku ci am-am dafa bëgg a dooleeku ci xam-xam te loolu yëpp itam seen itte ñu ngi ko ci def seen kemb kattan waaye itam des na ñun ak suñ gouvernement ñun ñëpp ñu ànd di ut loolu pour Sénégal bu boobaa dina gën a yomb yal na yàlla xiir suñ gouvernement ci loolu mu ànd ak peuple am ñoom ñëpp ñu ànd ut taxaw ci kanam yàlla ñaan ko boobaa yàlla amul sikk ne dinañu may ndax su fekkee ànd nañu suñuy kilifa ci kanam yàlla jiital leen ci kanam yàlla te kilifa yi du kilifay diine yi rek mooy kilifa yi nga xam ne yàlla def na leen kilifa def na leen kilifaay àddina def na leen kilifa ñu may leen ay ndomboy tànk ay kilifa lañ te yàlla wax na ne nañ leen topp atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa ulul amri di le borom xam-xam yi wax nañ ci coow ki kan mooy ulul amri waaye ci àddina bii ñu mën a gis ñoom rek dañu gis ne ñooy ulul amri waaye ñoom tamit am na ñoo xam ne ñoom lañu war a déglu mooy dañuy déglu sëriñ si ak borom xam-xam yi ndax ñu mën leen a teg ci yoon woo xam ne moo dëppoog bëgg a dimbale nit pour mu dooleeku bëgg a dimbale nit pour mu dooleeku bëgg a jox nit ak xam pour mu mën a am fit mën a am ñeme mën a taxaw ci kanam àddinaam laaj ut li mu war a ut ci façon boo xam ne du ci déng-déng parce que utul rek lu dul dafa bugg a dooleeku dafa bugg a yëkkatiku dafa bugg a xam dafa bugg a am dafa bugg a yar njabootam dafa bugg a gis réewam mu dal dafa bugg gis réewam mu am jàmm loolu Sénégalais bu nekk moom nga bëgg pour Sénégal ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla jubal Sénégal yëpp teg ñu ci yoon woo xam ne ñun ñëpp suñu xol dina ci dëppoo ne lii la yal nañu yàlla defal loolu ci Sénégal gannaaw loolu ñu gërëm Cheikh Hussein ci sunna bi nga xam ne am na ko wax sànq man sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati te sunna bi du Ousseynou moo ko samp waaye dafa topp ndigal continuer ko ki ko samp mooy Cheikh Ibrahima parce que moo ko wax ni sikkaral donc bon moo ko samp ba mu ko waxee sikkaral nit ñi seen dégguwaay yi dafa yaatu waaye nit ñi itam seen dégguwaay dafa xat gannaaw Cheikh Ibrahima sant na ko sikkaral bon dootu na dafay sikkar rek waxtu wu am moyen pour dajale nit ñi ñu sikkar dana ñëw dajale sikkar ndax déggee na ndigal bi nga xam ne ñoo ne Cheikh Ibrahima ne ko sikkaral kaay sikkaral ma sikkaral jeex na ndigal boobu dootu jeex waxtu wu nekk rek da nga ciy ànd continuer ko di ko def defee sikkar boobu li ci nekk ci ay ngëneel ci zikrullahi ndax amul dara lu gën a kawe yàlla wax na ne tudd ma tudd la uskuruni askurkum washkuruni wala takfurun ñun xam nañ ni ñuy tuddee yàlla waaye yàlla moom ni ñuy tuddee ñun xamuñ ko te wax nañu nag ne bu ngeen ma tuddee ma tudd leen tudd yàlla boobu mu ñuy tudd mooy waxtu wu nekk bokk na ci ni ñu ko mën a firee waxtu wu nekk mu ñuy gën a bëggloo ci suñu xol bëgg yàlla waxtu wu nekk mu ngi ñuy gën a bëggloo ci suñu xol bëgg yonent yàlla Muhammad waxtu wu nekk mu ngi ñuy bëggloo ci suñu xol rafetal suñuy jikko rafetal suñu àndandoo ak mbooleem ñi nga xam ne yàlla bind na leen ci kaw àddina bi bil ihsaan defee ko rafetal defee ko taaral jëmee ko ci mbooleem mbindeef yi nga xam ne yàlla bind na leen nga xam ne mooy darajatu al islam al axir al islam wal imaanu wal ihsaan boo xasee àgg ci ihsaan nag moom dëgg ci darajaay ihsaan amul benn sikk ne sa xel dootu xelaat jëmee ci nit lu ñaaw sa xel dootu xelaat bëggal nit lu ñaaw sa xel dootu xelaat bëgg ne kii moo tax mënuma àgg fi ma jëm yooyu yëpp dootu ko gisati parce que àgg nga ci ne anna al muhsina wahdahu huwa allahu tabaraka wa taala walladina ahsanu walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin bon al ihsan mooy daraja bi nga xam ne mooy raaya bi nga xam ne bu ca nit àggee àgg na ci civilisation bi ñuy tuddee civilisation àgg na ca
parce que civilisé nga doo tooñ civilisé nga sa làmmiñ wax bu ñaaw du ci jógee civilisé nga doo def loo xam ne sa yoon nekku ci civilisé nga doo indi loo xam ne dafay indil nit ñi fitna civilisé nga civilisation boobu tubaab yi dañuy wax ne am nañ civilisation mais amuñ civilisation ñun waa alxuraan ñoo am civilisation parce que ñun waa alxuraan ñoo amee njàngaleem yàlla amee njàngaleem yonent yàlla Muhammad maa ngi dégg den waaye mu ne tubaab yi bu ñu amee gan fekk ñu añ dañ naan ko toogal xaar ni toogal xaar ni bañ pare ci suñu añ bi boo ñëwee ci lislaam lim la wax mu wax la ne akrim dayfak man laa yukrimu dayfahu fa laysa minna seetal loolu seetal lu kawe loolu sa gan ñëw yonent ne teral ko boo ko teralut boo ko too ci man civilisation boofu ñoom dañ ko am fi ñu koy jële parce que teral bi ngay teral gan teraloo ko pour kontaan loo ko mais da nga koy teral parce que yonent moo la sant nga def ko bu ko defee yonent nga am ci ne yonent sant na ma def naa ko nga am ci itam ne teral nga nit koo xam ne moom tamit cantam ci yow dootu dagg ba fa àddina dem loolu mooy civilisation boobu nekkul ci tubaab yi civilisation muñ nangu dogal yàlla yi civilisation boobu nekkul ci tubaab yi moo tax dañuy yomba xaru dañuy romb rey seen bopp bon nag civilisation mënta ballee fudut ci alxuraan mënta màggee fudut ci alxuraan munul defar nit lu dul civilisation alxuraan moo mun a defal nit parce que moo ko mun a defal moo xam ne am na borom boo xam ne wa huwa ma'akum aynama kuntum lu ngeen mënti def lu mu tuuti lu mu rëy maa ngi ànd ak yéen te bés a ngi ñëw ku nekk dina gis li mu defoon yàlla na fekk bés ba ñuy taseeg moom mu nekk bés boo xam ne bésu voilà ñoo ngi ñaan yàlla ci mbooloo mi daje fii ci seeni daraja ñoom ñëpp ci seeni maqaama ci seen yëkkatiku ci seen baax àddina bi ci yim taxaw lan la mi ngi taxaw ci alal yéen a ko am mi ngi taxaw ci xam-xam yéen a ko am mi ngi taxaw ci technologie yéen a ko am bon lu xew ci àddina bi yéen a am arme aussi donc bon lu xew ci àddina bi ci yéen la bàyyi ko du ñun waaye nag da ngeen a am loolu yëpp nag bugg leen a bàyyi nii ñu nekk ci jàmm lañ am ngeen ñëw bugg koo nangu bëgg a nangu pétrole nit ñi bëgg a nangu gaz yi nit ñi bëgg a nangu urus nit ñi dundee ko yéen kenn am na ñoo xam ne duñ nangu loolu boo leen ko defee dañuy bañ buñ bañee nga naan kii terroriste la kii nangam la fekk yow moom yaay terroriste ndax yaa ñëw bëgg a nangu yëfam yaa ñëw bëgg a nangu alam yaa ñëw bëggoo ko bàyyi mu am jàmm bëggoo ko bàyyi mu am jàmm bëggoo ko bàyyi sax mu am jàmm ci réew bëggoo ko bàyyi sax ci mu am jàmm samp gouvernement am ni mu ko bëggee waxtu wu nekk rek yéen a ngi dugal ay seytaane ci seen biir ñuy xuloo ko xëccoo ko nangam ak nangam xëccoo boo xam ne ñun amuñ ci benn intérêt peuple yi amuñ ci benn intérêt mais ñi ci am intérêt yaa ngi ca gannaaw ñoo xam ne ñun gisuñ leen fooguñ leen bon yéenay terroriste yéen a jàngal nit ñi loo xam ne du xam-xam ba pare dugal ci seen bopp yi ne xam-xam la te du xam-xam xam-xam ci nit il faut nga xam ki nga xam ne moo bind nit ne la jaaral nii alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latifu alxabiru kooku moo xam nit kooku moo mën a tëralal nit lu koy jëriñ fii ci àddinaam kooku moo mën a tëralal nit lu koy jëriñ ëllëg ci àllaaxira li muy tëralal nit fii ci àddinaam ngir mu jëriñoo ko mooy daf ko tëralal ay jikko yu rafet yoo xam ne ci la nit war a jaare pour àgg ci nit ki nga xam ne moom la yàlla wax ne wala xat karam naa bani aadama wala xat karam naa bani aadama wala xat karam naa bani aadama yàlla wax na ko waaye doomu aadama yëpp xajuñ ci lu xat la ñu tuuti ñoo ci xaj te ñoo fay àgg mooy nit ñu tedd yi nga xam ne jógee nañ fii lu mat téeméeri at wala juróom fukki at tey ba tey lañ gën a teew ci nit ñi tey la leen nit ñi gën a bëgg tey la nit ñi gën a yaakaar ci ñoom di ñaan yàlla yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barke diw moomu kan la mooy diw moomu nga xam ne àgg na ci darajaay wala xat karam naa bani aadama wala xat karam naa bani aadama boo ci àggee mooy nit am na ay façon yoo xam ne façon yu métti la taxoog moom façon wu bakkan la am maaratun bis façon wu bëgg bànneex mi ngi ci nit façon wu añaan mi ngi ci nit façon wu rëy mi ngi ci nit façon wu ngistal mi ngi ci nit
façon mu def loo gëmut mi ngi ci nit yooyu yëpp a ci nit su ko defee nag yooyu nekk ci nit ñooyu yëpp moom la yàlla wax ne sempi ko benn par benn sempi ko benn par benn boo ko sempee benn par benn ba mu jeex mu ne la inna akramakum indallahi atqaakum. ndaw ñi nañ góorgóorlu di joxe addiyee ñu leen di ñaanal yàlla yombale leen am duñ génn réew mi fii lu fi nit indi Europe boo ñëwee ñu wecc la ko fi toog fii ku fi toog te sëriñ si gërëm la nga jox leen cër bañ a toog ci internet yi du saag koo xam ne maama man sa maam wax dëgg fa yàlla am du la jëriñ dara dajaleen addiyee Cheikh Mouhamad Mahi. rahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات كلها وتسد بها أبواب الشرور عنا يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.